te kat gis ngeen yi xew nii ku ci dee safara nga jëma du jihaad ku dee ci yu ñàkk fayda yi safara nga jëm du jihaad du xeexul islam du dara xeexu bakkan la te wan nafsu ka tifli in tuxmil usabba ala xubbi rada wa in taftimhu yan fatimi bakkan moo gone guy nàmp ñooyam ni ñuy ferale xale ci weenu ndeyam mu jooy ñaari fan noppi di lekk comme nit ñi noonu la ñuy ferale bakkan ci li mu bëgg te baaxul te yii xew kat ku foog ne baax na da ngay nax sa bopp ñiy wax ñëpp kenn ku nekk ci dënnam lay dóor te jox leen ma dañu wax ne képp ku yoon ne jox leen ma jarul jox boo ko joxee boppam la lay won ku fi laaj ba nga jox ko du la won defal dara boppam la lay won loolu waxuma ko de yàlla ko wax yàlla moo ne bu kenn laaj nañu xaar ba gis ne kii mën na yor nit ñëpp doylu ko ne jóolal yoral ñu bu boobaa li nit ñi bëgg rek lay def ba booba tamit lu mu def yàlla ànd ci kon jox leen ma wóorul te ku xàmmeewul ku ko jox yaa tooñ sa bopp te laa yes kon bi salaati maahiya le pourquoi daf ci am gis nga discipline boo wax ci sport discipline boo jël ci sport rek la ko tax a jóg mooy xuus waati am jox ma te dañu wax ne nit su tàmmee nangu tàmm joxe du rëy soo tàmmee nangu tàmm joxo doo rëy discipline boo jël rek loolu lay def yéen ñiy def football xam ngeen ne couloir yi nekk ci biir terrain kenn du ko rëdd mais permutation day am ci biir terrain bi lu ko sabab soppante gi bëggante gi wóolante gi jàppalante gi moo tax le finisseur amul droit dugal di yëkkati loxo day dem te ñi nga xamee ne ñoo ko jox ñoo def ba mu yëg ci moom mu laal mu dugg mu kortanteeg ñoom parce que loolu moom la ñu bëgg loolu mooy équipe boobu nag la yàlla wax ne lépp lu ñuy def lu amul équipe bu baax aaya ñëw na ci taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan taawanu alal ismi wal udwan lu muy jur kenn ku nekk di dóor ci si dënnam sa man égoïsme rek mooy taxaw te égoïsme fu mu am kenn du dem fenn kon lii dimbali nit ñi ci leneen lu ñu mën a nekk lu mu mën doon nañu am équipe bu équipe amul rek dara du wax Naby Vision mooy yor lépp ci lu mu mënta doon équipe lañ fa soxla ba ñuy gouverner équipe lañu soxla bu ñu amul équipe bu baax du ñu dem ki nga xamee ne moom bi yàlla dogal mu jiitu ñépp am na lu ko yàlla may mu am loo sañ-sañ boo xam ne moo ko am waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gënoon ñépp yàlla daf ko waxoon ne wa saawirhum fil amr yonent moo gënoon ñépp yàlla defal ko lu mu defalul kenn waaye dafa waxoon yonent bi ne ko del jékkee-jékki am xelaat nga waxtaan ceeg nit ñi nga wax sa xelaat ñu wax la seen xelaat su fekkee ne seen xelaat moo gën sa bos nga jël seen bos def mais su fekkee ne dañ la jox xelaat nga gis ne sa bos mooy moo gën nga wéyal sa bos mais wa saawirhum fil amr ku ñu jiital ki ñi la jiital foog ngay waxtaan ak ñoom parce que loolu mooy tax équipe am bu loolu amul équipe du am. Naby Vision loolu moo indi woon coow li fi xewoon ci jumaa ji dama laaj xale yi ne leen Korité bii ñëw dafa am lu ma xelaat te bu ma ko laan def yéen laaj ngeen waxoon seen xelaat ba pare ñu ne ma lan la man leen jumaay Tiwaawan waa Tiwaawan moomuñu ko ñoo ma ko bokk anal masaajida lillah yàlla moom jàkk yi kon ñun dama am xelaat bi mooy lan dama bëgg bu ajjuma ji ñu wax nit ñi ne leen dañu bëgg bu Korité gaa kuy ñëw ci julli ji na nga indiwaale 1000 francs ñun ñëpp nekk indi 1000 francs pour ñu yóbbu Naby Vision ñu wax ko ci bésu ajjuma ji mujj ci koor gi bésu Korité ga tamit ñu wax ko mais nit ñi dégguñu bu baax li ñu wax wala boog ñenn ñi ay yàqkat lañ ñu wax lu leen neex mais gis nga bi ñu waxee lu leen neex ndekete dañu meloon ni ñuy yàq ndekete ñoo ñuy defaral parce que ñun la ñu waxoon lañ ci bëggoon am ñu ko nañ ko bëggee woon parce que nit ñu andiwuñu xaalis ca Korité ga mais bi nit ñi waxee la nga xamee ne moom la ñu wax ne man dama wax ne kuy julli si jumaa da ngay fay
kuy julli si jumaa ji da ngay fay loolu naxari nit ñi dégg xam ne comme xam nañ waxuma loolu ñépp ñëw bi ñu ñëwee 1000 francs boobu nga xam ne moom laa doon laaj. Naby Vision. ci bés boobu compté nañ ci 13 millions benn 1000 francs compté nañ ci 13 millions waxuma kayit yu mag yi mais 1000 francs rek compté nañ ci 13 millions kon lañ doon def am na njariñ loolu li tax ñu mën ko mooy am équipe addina dara du fi dox lu dul équipe ku amul équipe ba dem fenn kon yàlla defal ñu tawfiqul ilah ba képp koo xamee ne kii dénk nañ la liñ la dénk yàlla dimbali la ba nga xam ne lii nii lay doxee nga jàpp nga xam ne équipe bi nii la bu dee bi ñu dénk suñu président bi équipe am ñun ñi ñëpp ci la ñu bokk. Naby Vision. te mu dégg ñu wax ko ñoom ne moom la ñu bëgg a def loolu mooy équipe te moom dafa wone lu yéeme xam na li mu def wala déet dafa yor benn bale est-ce que xam ngeen bale ci li ñu koy defaree garab la ñu jël branche yi benn branche bu nekk benn xob bu nekk ñu dindi xob yi tëral bant bi di tëral bant yi ba bant yi bari lool ñu yeew ko mu ko dëbbale benn ba nu la neex nga koy damme mais bale gi kenn mënu ko damm. Naby Vision. kon li mu yoroon la mu doon wane mooy moom équipe la yor te équipe la bëgg a defari ëllëg yàlla jàppale leen ci équipe boobu nga xam ne bi moom la ñu taxawal te sëñ Babacar Sy radiyallahu taala dafa daan wax ne ban Babacar am na loo xam ne ñemeñu ma ko ñu ne loo ñemeñul Babacar mu ne ay xale kese yu ànd la dañuy liggéey xale kese sëñ Babacar ne ñemeñul loolu ñu ne ko loo ñemeñ mu ne ay mag ak ay xale ànd xale yi mag ñi di leen xelal xale yi jëf te loolu gis nañ ko ci li ngeen taxawal kon yàlla mën na cee def tawfiqul ilahi bi si desit moo fa ngeen ni di ngeen bëgg ñépp bokk ci te ñépp Naby dañ ci Vision. war a bokk parce que koy liggéeyal ku nekk da nga koy laaj leen nga bëgg mu wax la ko koo xamul li mu bëgg mën loo ko liggéeyal kon yàlla defal leen tawfiqul ilah bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko sañ na ko yàlla defal leen ko waxtaan wi du gudd waroon nañu wax affaire muuru koor duñ ko wax parce que muuru koor ajjum passé lañ ko war a wax pour nit ñi mën koo teel a génne waaye buñ toogee ba tey fii ñu nekk fii di wax ni ñuy génnee muuru koor da ngay jaxase nit ñi te man doo leen jaxase kon li ñu bëgg mooy yàlla defal ñu tawfiqul ilaahi niñ ko bëggee yàlla man na ko sañ na ko yàlla defal ñu ko bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu na gën a gudd lool waaye man mënuma kaa guddal parce que damaa wéeri di Naby Vision. ndax mën naa ko léegi waaw kay ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jiital nag ci li ñuy def nii muy ngërëm ak ñaan gi suñu président bi toog di Bachir defe naa nag Bachir war nañoo xam lan lay firi ku xam Bachir lu muy firi xam ne moom war na mën a mel ni mu mel tey na baax na yonent tudduñu ko Bachir ci ay turam la bokk kon Bachir li firi tur wi firi yàlla na wuyu président ba yàlla jàppale ko ci li mu bëgg bi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi def yi ma di taw ñaan directeur de cabinet waaw jërëjëf moom kooku xamoon naa ko lool parce que mosoon na fi yor enseignement supérieur moo taxoon ma laajoon xale yi jàng université ne leen Naby Vision. kan mooy étudiant man maa ko laajoon te mooy yónni woon benn xale bu ñëw seet si ma ne ko léegi yéen ñi toog fii dama leen di laaj kan mooy étudiant ñu ne ma mooy ku nekk université di jàng ñoom ñëpp koo laaj mu ne mooy ku nekk université di jàng ma ne noonu rek la ñu ne waaw non
mu nekk université di jàng rek du mooy étudiant non non étudiant mooy ku mën a jàng su ngeen nekkoon Europe état day génn loxam ci yéen ngeen wutal seen bopp xaalis jàngi li ngeen bëgg a liggéeyee ji mais comme da ngeen nekk ci réew moo xam ne seeni waajur mënuñu état gàddu leen Naby lépp Vision. di leen jox bourse jox leen fu ngeen dëkk fu ngeen di fay lekk lu tuuti ngeen di fay te toujours yéen a ngi gërëw rek ñu newoon ci réewu mag ku am baccalauréat yaay toppatool sa bopp li nga bëgg a liggéey ji ëllëg parce que pour mënuñu tudd nit chômeur te amul métier ku amul métier moo tudd ku la wax chômeur la tooñ na la chômeur day am métier da ngay am métier ba pare amuloo liggéey ñu soog laa wax ne kii chômeur la waaye koo xamee ne que attaaya rek nga mën a naan ku la wax ton chômeur tooñ na kon nañu fexe Naby ñun Vision. kilifa yi ñu yaraat suñuy doom